autre ñu war a ñëw tegal ko sénégalais am ñu ne non histoire bi weesu na passé na jeex na déedéet bu fekkoon li nga def rafet na mu wóor na li yow set nga ci wicc doo ragal ñu tegaat histoire bi ci table bi parce que da lay rappeler sa life bu salte Sonko bëggul affaire Adji Sarr parce que da koy rappeler life am bu salte bu mu def li fenam yi mu def ba ay nit dee 87 morts fenam yi mu def ba ñu taal ay Auchan taal ay station essence taal ay magasin jàmbur fenam yi def ba ñu taal bus dugal ci ay cocktail molotov ay rey ay doomu aadama bakkan nu mu fooree muy wax naan ay la bataille sera sanglante génn leen dee leen pour mu am pression ci Macky Sall wax bu nekk wax bu ñaaw tëf bu ne mu wax ko fi balaa dee dañ ko koy rappeler balaa dee parce que dina dee ci nii mbaa ci nee balaa moo souffrir fële en silence ci kanamu yàlla ci safara jaxanama safara jexeen yooyu noonu ci doon matt safara balaa dee soldaaru yàlla dañ ko koy rappeler ne ko da nga fan askan wi da nga nax askan wi da nga raylu askan wi ci caaxaani képp ci sa bànneexu bakkan képp ci sa daanu képp nga doon dox lu day nu couvre-feu nga nekk ci sa caaxaan ak sa bànneexu bakkan ak sa njaaloo ba dëkk bu tàkk ñii yàqule ci ay milliards ñii yàqule ci ay millions ñu sàcc dugg sàcc ay magasin daj lu ne am na fii ci réew mi ay nit dee ci 87 morts am ñu bokk ci yéen ne leen ñu war ñu ci wax déedéet affaire bi dañ ci war a wax justice dafa war a am Sonko moo ci dëgg tànkam parce que Ndeye Khady Ndiaye moom ci boppam mais buñ ko attee dugal na recours ne nañ ko attewaat Adji Sarr malgré que moom lañ ca jox ndam mais nee nañ ko attewaat lan moo tax Sonko mi ñu takkal jiiñ ko crime parce que crime la lañ ko jiiñ mais lan moo tax ñi ma wu ci addu lan moo tax mën a dee nañ ko suul déedéet parce que ñun xam nañ lan la ci def dem nañ ba yàlla dimbali ñu subhanahu wa taala leeral ñu làmp yi ñu xam lan la ci def donc moom mënuñu dëkk bi tàkkee nii di dee nii ñu suul ko mënul nekk c'est pas possible amu leen maqaama bi amu leen kattan bi amu leen mën-mën bi ba fexe ba ñu suul lu fi ne am na loo xam ne dinañ ci waxagum am loo xam ne dinañ ci ñëw wax ci am loo xam ne ci kanam dinañ ci wax dina leer am na loo xam ni borom mbaama xam mbaamam maanaam affaire Adji Sarr muy dund Ndeye Khady Ndiaye ñi ngi dund Sonko ngi dund justice boobu noonu gars yi dañoo maanaam bu ñu attee ba pare ñoom dañ ne nañu attewaat doylu wuñ ci atte bi mais ñoo ñi ngi dund atte bi dafa war a am léegi lan moo tax Sonko ragal atte bi waat lan moo tax Sonko ne lank ne tee mais duñ ne waruñu attewaat ba pare jël mbir yi di ko suul ñu jël seen i millions di graisser foog ni dama ne gis nga affaire engrenage bu noo ko graisser tant que mi ngi taw graisse gi dina jeex di nga ko ci def bu dee am nga doole di ci graisser rek bët du mus a arrêté defal ba ñu sonnee ci graisser du ay millions di graisser affaire bi sottiwul mais affaire bi day kalaate te dina gën a kalaate am loo xam ne xam nañ fi lu bëri mais borom mbaama xam mbaamam Ndeye Khady Ndiaye la ñuy xaar moo yëy yàbbi ci bu ko yëy yàbbi ci yàgg dinañ ko yëy yàbbi ci parce que affaire bi dafa war a leer dafa bëri fen dafa bëri ay fen lu mooy wax encore moom laa waxaat dama ne parti yëpp a doon fen Adji Sarr waa APR ngemb ko lu mu doon wax yëpp ay fen la Ndeye Khady Ndiaye ak Sonko waa Pastef ngemb ko lu ñu doon wax yëpp ay fen la ñenn ñoo ci sauvé wu laaj leen ma ñaan la ñenn ñoo ci sauvé wu mooy les neutres yooyu ñu doon xas neutres yooyu tey jii muñ demoon yow mal xëyam neutres yooyu ñooy sauvé wu neutres yooyu ñoo àndul ak fen yi ànduñu woon ak fen yooyu ñoo neutroon ne mbirum njaaloo la de góor moo dem di ay guddi àndul ak jabar àndul ak doom àndul ak garde corps àndul ak chauffeur lu mu fa dem yëpp nu mu dee mat na 15 fois yàgg na fa dem depuis 2019 mi ngi fay dem 2019 20 21 ba 2021 lañ ko jàpp musu ca ànd ak xarit musul ànd ak chauffeur musul ànd ak garde corps musul ànd ak jabar musul ànd ak ndey musul ànd ak mbokk moom kese mooy dem 2019 ba 2021 moom kese mooy dem ba ñu dal jàpp ko
muy waxi naka sa xanaa donc parti yëpp dañ doon fen APR dañ doon fen ak seen mbër ci couvre-feu lu grave couvre-feu parce que mënatul woon téye lu nekk ci naqali dafa feesoon ci couvre-feu donc waa APR ak seen mbër dañ doon fen waa Pastef ak seen mbër dañ doon fen Adji Sarr da doon fen Ndeye Khady Ndiaye da doon fen Sonko da doon fen benn dëgg waxuñu ko ci histoire ñu jël ko def ko mbirum politique ñu dem ba jëmmi jamono affaire bi lijjantil Adji Sarr mu dem bitim réew Suisse dem dugal réfugié ba am réfugié fu ne ni mi ngi kayitu réfugié mu des Ndeye Khady Ndiaye ñu ne ñi koy engraissé ñu engraissé Ndeye Khady Ndiaye di ko calmer lan moo tax ñu koy engraissé parce que xam nañ lu mu yor xam nañ li mu xam nañ dafa dëpp carte gi bu fekkoon ñoom ci dëgg lañ ne raxuñu ci ay fen kon soxlawul ñuy engraissé Ndeye Khady Ndiaye léegi histoire boobu nu mu demee ba kalaata bi nga xam ne kon Ndeye Khady Ndiaye yi mu fa doon toog yëpp dañ ko doon engraissé loolu rek war na mun a def dut ci doomu aadama mu xam ne waaw mais lan moo tax ñu doon engraissé kii dara amul dañ leen sosal dañ leen fenal lu ñu engraissé kii lan moo tax parce que bëgguñu ëllëg mu mer fippu génn dëgg ji njëkk na fippu ne man maay borom réew mi di menacé waa réew mi di menacé waxuma yéen di menacé njiitu réew mi Ndeye Khady Ndiaye ne man maay borom réew mi maa moom réew mi maa teg fii sama réew kon lan la parce que moom am na lu mu ne bon gaay te xam na ni bu ko génnee dëkk bi yëngu mu ne moom mooy borom réew ne bu ma jëlee sama téléphone woo président sax da koy wuyu ci saase waxuma laa Sonko donc lan la téye ba am pouvoir boobu ba ne mooy borom réew mi mun na ko yëngal saa yu ko neexee moom mooy borom réew mi bu woowee président danaa war a daw jël téléphone bi rak décroché ne allo salaamaaleykum kii Ndeye Khady Ndiaye la lan moo tax donc ñoom ñëpp dañuy fen waxuñu dëgg askan bi ci biir fen yooyu man ma tuddee ko révolution lu tax ma tuddee ko loolu parce que Sonko moo génn ne dañ koy woowee guide de la révolution ma ne ko c'est pas vrai le Sénégal n'a jamais eu de révolution demal nga jàngi say leçons fii lu fi am moom mooy révolution musul am Sénégal fii ay révolte moo fi am révolution musul am Sénégal demal nga jàngi say leçons Sénégal musul am révolution mais li fi am mooy révolution ndax taat moo taal town bi daanu moo daaneel dëkk bi caaxaanu képp moo tax ngeen réduire dëkk bi en rond muy tourner en rond nii la mbir yi demee léegi ci kaw loolu ma leen di tegal fen yi benn par benn ci li fi ne waxaguma li ma xam li ma gëstu ak li ma téye li fi nekk loo xam ne romb na bëtu sénégalais yi mu rëcc leen laa leen di tegal ngeen di dégg di xam ni kon fii ay fen am na fi fen am na fi ba ci ñoom ni ñu waxee ngay gis ni ay fen am na fi parce que tout simplement li nga xam ni Ndeye Khady Ndiaye mi ngi koy wax ak Ousmane Sonko ñi ngi koy wax ça n'a rien à voir bokkuñu dara Ndeye Khady Ndiaye day wax jaar gauche Ousmane Sonko wax jaar droite Ndeye Khady Ndiaye bu waxee lii ne nii la demee Ousmane Sonko wax ne nee la demee nga xam ni kon fii ay fen am na fi ay fen yu leer naññ am na fi te dañ ko war a leeral léegi loolu lañu li ngeen fi lu jot a tegu seen loxo te bàyyiwu leen ci xel lañ leen di tegal rek ngeen gis ni fii fen am na fi léegi nag sénégalais yi ñooy réclamer soif de justice ñoom ñooy bëgg affaire bi leer ñoom ñooy réclamer justice ñoom ñoo ne il faut que mbir yi leer ñun sénégalais yi bëgg nañ xam lan moo fi xew parce que affaire yi dafa rax fen ay fen moom rax na ko léegi ñun sénégalais yi ñoo bëgg a xam lan moo fi xew lu fi xew nag loolu dañuy wax sénégalais yi léegi déglu leen ni dañ koy tegaat lii yëpp lu am solo la parce que le rappel profite aux croyants dégg leen fen yi version yi ni ñu différenté ni ñu divergenté déglu leen fen yi parce que fen mënul jekk benn fen jekk déglu leen waaw comme ni ma ko waxee woon rek parce que Sonko jour bi mu njëkk a ñëw si kër gi 2019 la tombé jour boobu mi ngi tombé jour tabaski man kese maa nekkoon ci kër gi ak sama jëkkër ak
sama benn doom bu jigéen jour boobu bu ñu fiy ñëw mi ngi ñëw ay diggante 11h jëm midi bu ñëwee mi ngi fekk maa sama jëkkër ñi nekk si walet bi di defar leen mu tëj mu ne ma fii c'est Imosène ma ne ko non non fii Sweet Beauté Spa la mu ne ma ah ma ne ko waaw ma ne ko Imosène bu ngay wax de am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy jaawale sama numéro ak numéro Imosène moo nekk 824 33 824 99 29 sama numéro moo nekk 800 non waaw 842 99 29 xam nga numéro yooyu benn chiffre moo leen tàkkale. donc fenn mënul jekk lii lépp romb na Sénégalais te bàyyuñ ci xel parce que boobu on avait soif jële fi Macky Sall mais ay fen la yoo xam ni